mbokki internet yi nga xam ne yéenay seetaan NC TV Sénégal ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen wax ngeen dal ak jàmm mbokk yi keroog ginnaaw bi nga xam ne doon nañ arrêté kii di Ousmane Sonko muy bi nga xam ne convoqué woon nañ ko coow li nga xam ne dox na digganteem ak Mame Mbaye Niang ginnaaw bañ ko doon arrêté nag loolu ba léegi image yooyu ñi ci gis dafay jur coow comme image yi ngeen di gis nii dafa bokk ci takk der yi nga xam ne ñoo doon arrêté Ousmane Sonko daf ci am maanaam ay tubaab ñoo xam ni xàmmewu leen suñ biir takk der yi mësuñu leen a xam fenn waaye keroog bi nga xam ne ngi doon jàpp Ousmane Sonko comme ni ngeen di gis ci image yi ñoom ñoo ñëw rax sunu takk der yi te kenn xamul ay américain lan kenn xamul ay français lan kenn xamul fun bàyyi ko waaw ci biir takk der yi dafa rax ay mercenaires tubaab yoo xam ni waxtu wi ñuy jàpp Ousmane Sonko gis nañu ko nii ci image yi ngeen di gis nii mu armé wu di tirer comme ni ngeen gis nii mu armé wu kii dafa fas yéene moom rey nit ñoom ñoo ko tax a jóg moom ngeen ko gisee muy tirer nii te li mel nii Ousmane Sonko daf ci fi defoon benn déclaration en juillet 2021 dama bëgg ñu seetaanandoo ko ñun ñëpp lii la ci Ousmane Sonko waxoon. li ma tudd nii yëpp boolewu ma ci ñi nga xam ne nag ci ñoom seeni agent secret la ak seeni barbouze yi tubaab bi wax barbouze mooy li nga xam ne ay nit ñu doy waar la yoo xam ne fu ñu leen yebal ñu dem su ñu leen nee réel Massamba ñu way ko histoire Afrique ak histoire àdduna loolu dafay yàgg tey am na ay société yoo xam ne ay mercenaires lañu te Macky Sall ubbil na leen buntu Sénégal depuis bi pétrole ak gaz xëy Sénégal ba léegi ñu fiy ñëw saa su nekk ñoom la ñuy jëflanteel yéen journaliste def leen tuuti recherche rek naa leen ci jox benn am na société bu ñuy wax Covosis SA nga xam ne nee na société la boo xam ne affaire sécurité affaire nangam ki ko jiite dugg Ndakaaru semaine bii ñu jógee fii rek ñu ñëw fii c'est des sociétés de mercenaires yoo xam ne bu ñu leen yebalee tey ne leen dem leen liquider Ousmane Sonko ñu def ko te ñu ngi traité gouvernement Sénégal. mbokk yi ñoo ko déggandoo waa état bi bëri na lu ñuy def loo xamante ni bu ngeen arriéré ci déclaration Ousmane Sonko yi waxoon na ko lu jiitu avant muy xew lii ngeen di gis ni image yi ngeen di gis ni Ousmane Sonko waxoon na ci en juillet 2021 ku ko bëgg a gis mën nga dem nga tàppe déclaration Ousmane Sonko juillet 2021 boo ko defee dina la indil déclaration Ousmane Sonko bi nga seetaanaat ko ba mu jeex lii yëpp waxoon nañ ci ñoom ba mu weesu waaw kon nag ñoom li ñuy def nii booba Ousmane Sonko dañ koo informé woon quoi que ni Macky Sall dafa recruter ay xeeti raykat nit yoo xam ni da leen a jëlee bitim réew indi leen fii nii Ousmane Sonko defoon na ci déclaration mooy lu doy waar loo xam ne daal ñoo ko gisandoo image yi moom ñii loolu ñu naan bokkoon ca Adama ak Awa waaye ñi moom kenn xamul fun soqi ko ñëw nag rax ñu bokk na boole ci nag bokk ci ñi gën a jege foofu nga xam ne fi la Ousmane Sonko nekkoon mooy lu doy waar daal loo xamante ni moom ci sunu réew mi lay xewe image yaa ngi nii ñoo ko gisandoo.